mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo am mbégte contentement saa su ne ñu faral di ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di différentes plateformes mais aussi di leen toppal li nga xam ne moo di actualité yéen ñi nga xam ne yéenay wéy di ñu topp ñu ngi leen di jaajëfal di leen wax jërëjëfati dee leen wéy di topp li nga xam ne moo di seen yi nga xam ne ñoo leen indil li nga xam ne moo di actualité ngeen ci abonné aussi ndax ñu leen di may di jox actualité en temps réel tey ñu seet si waat ki nga xam ne moo di sëñ Bada Kémane mu nekk koo xam ne nii kenn dootu ko présenté si réew mi laataa ñuy génne ci li nga xam ne moo di làmb jooju di diggante kii nga xam ne moo di Gris Bordeaux ak Ama Baldé am victoire Ada Fass contre Gouye Gui Ada Fass daan Gouye Gui waaye tamit ki nga xam ne moo di Papa Boy Djiné ak Tafa Gueye numéro 2 Papa Boy Djiné amaat ci défaite Tafa Gueye numéro 2 daal di am victoire ñu bëri naan est-ce que tey jotul ki nga xam ne moo di Papa Boy Djiné daal di xoolaat li nga xam ne moo di entourage am wala lan moo problème ba à chaque fois heure bu bëree ci làmb ji nga xam ne moo di arène nationale rek défaite da ko ciy fekk mais ma seet sëñ Bada mu xool naka la ñuy waxtaanee ak naka la gisee li nga xam ne moo di combat yooyu doxoon démb sëñ Bada maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay naka tey yéen a ngi am jàmm. ñu ngi sant bu baax. ngeen jëf. tey moom dégg naa tension dafa monté fi mu toll. dégg mën la naan nga ni. waaw dégg naa tension dafa monté mais tey dafa sonn nga kay. tension bu monté na. alhamdulilah bu ñu ko wanee mu koy seetaan métti. moo tax ndey kay ndeysaan fu mu commerce bu mu dugg. non bu mu dugg day gaaw a perte parce que bénéfice bi yëpp amul retour. ale rek. ndeysaan. non dama ko yërëm de. ah jar naa yërëm de. non dama ko yërëm trop xaaral ma jéem ko woo sax parce que ndey moom wax dëgg yàlla. ndeysaan jar naa yërëm de. war di saraxe nga. waaw mi ngi saraxe gisoo ko bi mu tey papa avant muy dem saraxe na. saraxe ay nàkk ak tàndarma. ay nàkk ak tàndarma. ndeysaan. ay nàkk ak tàndarma. gis nga daf maa kii de. dafa mel daa raccroché. damaa raccroché au nez. daa raccroché au nez de la ma raccroché. waaw nday man day lu muy def nii. ndeysaan te yoo xam naa lu baax rek nga ko bëggal. lu baax rek laa ko bëggal. maa ko bëgg wax bu ko jotee pour mu saraxe ay nàkk rek tàndarma. mais est-ce que tey jot na nga woo ko parce que la fois passée gis nañ ne bi nga ko bi mu amee comme lu mel nii da nga ko message woon am na ko si gil ndikaale mu gisee ko neneen est-ce que tey boo ko waatee du gisee du foog ne da nga koy waxaat lu mel noonu. dama ko doon jaale rek. donc dama ko bëggoon a jaale rek. jaale men. waaw li kat dafa metti wax dëgg yàlla ndey lu mu yor def ko ci làmb ji. waaw sarax yeeg lépp gis nga ko saa bu demee bu ñëwee ñu duma ko daan ko dafa metti nga wax dëgg yàlla. ndey la ñuy duma wala Papa Boy Djiné lañ. Papa Boy Djiné moom su ma doon moom wax dëgg yàlla mu seet leneen bu dee même ay jàng sax baax na. jàngi la. jàngi yéen yi. bu ko mënee baax na bu ko mënu tey mu fecc rek fecc tamit baax na fi. mën naa fecc de moom mën naa fecc non fecc mi waaw mën naa fecc de. waaw su ma doon moom wax dëgg yàlla moom loolu laa koy conseillé ñaar yooyu mu tànn ci bu ko neex mu def. waaw mën naa mu gis ci boppam de. kon daal làmb ji jàpp nga ne fii ba mi ni muy continuer du gis dara ci làmb ji. ah man kay duma yàlla xaw ma luy xew suba waaye xam naa daal. lii moom wax dëgg yàlla métti na moom vraiment dafa métti trop parce que ndey li mu daje léegi li muy woyaan nag lépp da koy def ci làmb ji ndeysaan. wallaahi te saa bu ñëwee buy dem. du yóbbu victoire. waaw moom daal natt la boo xam te ne moom ndey du teggi mukk. waaw mos a da ngaa mos a gis fu ndey teggee. waaw wax dëgg yàlla nag. 7 combats 7 défaites. loolu chiffre la sax. chiffre la de. chiffre la. waaw yàlla bàyyi moo gën bala muy doon ay 14. 14 day bëri de. lan nga xalaat ni mooy cause défaite yi. maanaam lu waral défaite yi. cause défaite yi kay moo jaaxal àdduna bi ñëpp. parce que papa nga moo war a takk fit bi nekk nit nag. bëri daa métti de surtout bu na dugalee ko boo encaissé. non c'est xanaa déggoo Gris Bordeaux gars yi dëgg ko micro yi mën naa leen ndax ay micro ngeen ma dëkk ak yi. waaw. ay coup daa métti de. coup daa saf. non coup dafa saf boo encaissé boobu da ngay réer. looloo dal sa waay dafa réer. ñu ne 3 pi la def de. non saa yi xamul fu muy taxaw. ay coup ay caaxaan de. moom dañ ko xëcc rek mu rëpp de. gis nga non coup yi la. coup yi xaw a doy waa coup yi bëri. gëmën nga ni kii mën na ko daal. waa kii boobu est-ce que gëmën nga ni mën na ko daal. non Papa Boy Djiné moom ku ne mën na ko daal. man mii sax bu ma boole nga ma daan ko. yow mii yaa man Papa Boy Djiné sax maa ko man. papa mbër la de te yow mi doo mbër nag. papa du fayu de da ngay jàpp di dóor ba keroog muy daanu mbaa mu daanu. waaw dul fayu nga fonkal mu dul fayu wax dëgg yàlla nga neexoo défendre. mais naka la def sénégalais yëpp yéene woon ko victoire ndax à cause de Ndeye Gueye mi nga xam ne moo nekk ci ginnaawam sonn ci moom loolu tey mu ñëwaat indiwaat défaite ba tey sénégalais yëpp di ko masowuwaat. waaw moom kay comme ñëpp rek ko soxna tey Papa Boy Djiné da nga koy yéene ndam li. ndax tamit Ndeye Gueye da cee sonn mooy li ma la wax rek mais yàlla mooy maye aussi. waaw loolu la et puis tamit kenn ku ne ak sa cër xëy na lii du cëram quoi. waaw loolu la rek.
tey lan nga jàpp ne moom la Ndeye Gueye dese ba papa mënul am victoire. ah mais dégg nga li ma la wax am na loo xam ne nii nga ponkal nga yor ay loxo sa morom yor ay loxo dóor fayu la tudd nga wax dëgg yàlla bu dee dañ lay dóor nga te doo fayu nga wax dëgg yàlla làmb yooyu mënu ma ci xam dara ah waaw nay fayu yaram benn la foo dóor mu metti dëgg la dëgg la ndeysaan mu jooy na jooy métti. ah waaw gis nga dina la jooy moom dana jooy bu na bàyyi avance boy avance bu ko bàyyi day dee de ah mais Tapha Gueye numéro 2 mag la Tapha Gueye numéro 2 nekkul koo xam ne nii xale la. ah waaw ay daa mën a bëre waaw waaw loolu moom daanaka tegale na fi 3 victoire. voilà daa mën a bëre question de mën la rek waaw booy bee war a fayu te du fayu kay kenn mënu ci dara est-ce que loxo yi teewuñ ko. ah mbaal mu mënul rek ñàkk mën rek yow daal da nga bëgg mu dem daal di def ay jàng na bien yooyu. waaw na def leneen ah mën naa ne est-ce que loolu dina ko arrangé. mais mën naa ne yàlla baax na na essayé rek loolu dina ci gis boppam. ah waaw pourquoi pas na essayé rek gaa yi ne da ngaa sonal léegi da nga koy tooñ bàyyil bu Papa Boy Djiné amee defet nga koy kaañ naan ko di ko woote ay sigil ndigaale sëñ bara bay loolu. non ndey sama xarit la ndey moom yàlla tere waaw dama ko yërëm rek ndeysaan na la fi def dama ko doon waaye kooku mbaa du la karat non mais dëgg laa dama ko yërëm rek ndey dam ñëpp ko yërëm nag ñëpp ko yéene victoire yàlla na ko yàlla defal jàmm rek loolu rek da nga koy yërëm. mais xam nga ni nga koy waxee sigil ndigaale da koy gisee neen day foog ne xam nga tey leneen la daal. waa gis nga doy na war rek yàlla baax na est-ce que tamit doo ñëw comme que yow yaay sëriñu jeunesse bi comme ni nga ko waxee mara du peuple est-ce que tey tamit doo ñëw samp sa lël nekk ci ginnaaw Papa Boy Djiné. ah est-ce que jotul. mën naa nekk de am na ñu ma ko mën a boole dañu taxaw ci réew mi loolu jàpp nga ni tey bu amaatee combat dana am victoire. ah yàlla baax na la ci des mi ngi suñu kanam mais loolu day neex Ndeye Gueye te daa mel jubóo ngeen yéen ñaar. ndey sama waay la sama xarit la sa xarit la. waaw yaa koy bëgg di ko tooñ kon. sama xarit la mais mënoon na laa jël xam naa ne dafa échange yi xam nga rek tension bi métti. waa gis nga xam naa loolu la rek nga ne bu Papa daanoo tension bi daa yéeg. waaw bien sûr ku la informe loolu. ci suñu bana dëkk ci réew mi rek dëkk ci réew mi mais naka nga gisee Gris Bordeaux ñu bëri nee nañ daa daw combat bi parce que dafa jël benn coup ne fi mu doon nii gisatul. day. non Gris moom wax dëgg yàlla combat bi métti na mais wane na ci jom parce que xeex la boo gisee dawul benn yoon waaw jekkoonte la rek waaw loolu la rek dañ ko dóor foo xamante nii dañ ko jekk dañ ko laal te ñaari ponk nan ku ci njëkk dóor sa morom rek di nga ko yëg waaw noonu la demee rek amaa yoxosu na ko dal na gars yi mu gis na ne mënatul bëre moo gën ñu jël victoire bi jox ko Ama Ama aussi mérité na ko parce que bu ñëwee tamit wane na jom ak fulla ak fayda ba pare nga bëre waaw kooku wax dëgg yàlla te am na ay sëriñ yoo xam te ne parcelle lañ dëkk sëriñ Modou Lo dañoo demoon sot la ci Ama Baldé waaw suñ bëre foo déggee loolu nag ban sëriñ moo dem sot la Ama non gis ngeen ko sëñ Cissé lu mu doon def foofu sëñ Cissé lu muy def sëñ Cissé waaw sëñ Cissé bu sëñ Babacar Si waaw dafa leer gaa yi doon ko sot ak saa Touba dañ ko sot wala gis nga gaa yi nee na sot dañoo sot Ama Baldé waaw ko sot noonu la mais Ama bi mu pare dëkku na leen ndax nee na Franc la soxla waaw xam nga Ama loolu moo wax man dama ci jàngat ba mu solo mooy que Ama dama gis ne Ama ko am jom la ndax dafa xam ne bëri naa ak Modou Lo daan ko Modou Lo dugg Pikine daan Boy Niang daan Eumeu Sène ñoom ñëpp mu daan leen mu xam ne tey bu jugee tey ne Modou Lo coow li mën naa bari mu xalaat ne comme Franc poussin Modou Lo la mu ne jox leen ma Franc loolu ku am jom dëgg moo koy def buñ ko joxee Franc lu ko yàlla may mu jël bu yàlla mayee Franc ndam alhamdulilah moom li mu doon bëggoon am na ko bu ko yàlla mayee ndam tamit alhamdulilah li mu bëggoon da koy daal di am mais loolu mu def moom mooy dëgg-dëgg jom li mu def noonu waaw vraiment man loolu laa ci jàngat loolu nga ci jàngat waaw ndax Franc moom dafa dëkk yoon seen leader bi mooy Eumeu Sène du bëre ak moom gaañ na waaw léegi moom mu ne moom mooy rakkam Ama Baldé ne moom rakk Eumeu Sène la te Franc poussé Ama Baldé la te Ama Baldé bëgg na jàll te Franc ma nga fa Franc it bëgg na jàll dafa am yoon te Franc xam nga ne kenn mënu ko téye wax noonu la demee moo tax moom xam na làmb la waaw loolu làmb la loolu làmb la te làmb ku metti la Franc kenn laa gis ne ci guddi yi ñu toll moo baaxul ci moom muy Gris 2 keneen kun ko jox Franc ci géew gi
Franc de la duma daan la ak koo mën a doon man maa la wax lii mais Gris 2 am na yoon Franc am na yoon Gris 2 nga na daw Franc na ko daw waaw man lii laa wax ñu teggante ñoom ñaar waa ñu teggante Bou Siteu tamit jëlati na defet de moom it dafa mel ni France def gise fermé maanaam tey foo sànni mbàtt mu tooj booba léegi dégguma la nga wax ci noo ko gisee ah bon ci di tooñ na fa de non dama ko yëgul moo tax waaye yëg nga Zénith bi le 29 samedi passé ni réew mi neexee woon non xam nga samedi passé maa ngi woon Mbour Saly ci Momo nekkoo Sénégal Mbour du Sénégal Mbour Saly waaw maa ngi woon foofu Momo Dieng moo doon tëgg nga xam te ne waa Holdings event ñoo ko organisé ñun man ñoo ma yóbbu sax man Zénith laa lay wax Mohamed Diouf PDC ñoo ma yóbbu mu dem def ko waa macha allah def ko guichet fermé waa Holding event tamit ma leen di jaajëfal baax a baax ndax ñoom ay liggéeykat nante lépp lu wante ni dañ koy def liggéey na nañ daanaan yu bëri Wally Seck Sidi Diop ak ñëpp ñoom Pape Diouf ñëpp nañu liggéeyal macha allah te jamono ji am na lu ñuy waajaat voilà maa ngi leen di ziar ba samedi maa ngi woon fa laa nekkoon guddi gi donc xaw ma li xew mais dégg naa nga gars yi dañoo wàññi rido yi de suñu dara foog nga am loo ci dugal quoi nag sëñ Bada non mais jeune yow tamit gars yi dañoo wàññi rido yi bii dañ ko doon maye mu ne bii dañ ko doon maye bii dañ ko doon maye bien sûr dañ ko doon maye ñoom wax nañ ko ah oui dañ doon maye ba pare dañoo wàññi rido yi xam nga jeexal nañ bi daay nañ ko mu am na ci kaw am na ci suuf comme cosaan ci suuf rek nga gis dëgg la ah yow tamit jeune du ay caaxaan ñu ngeen laaj dox Youssou Ndour ñëwut ak Baaba Maal ñu ngeen laaj loolu lan moo tax ñëw ah voilà mais loolu ngeen war a lijjanti kaala de déedéet yaa ñu koy wax kay yow mi nga xam ne yaa ko xam mais loolu ngeen war a lijjanti nga ah mais dama laa posé non loolu mais loolu ngeen war a lijjanti nga dem leen ngeen laaj ko pare du ma leen ko wax parce que man damaa wax du su ma waxee ñu ne waxati na loolu laay bañ dafa am loo ci xam non si man lépp laa téye ci réew maîtriser ko man de sëñ Bada fu muy jëlee information non loolu laa lay wax tamit moo xëy Zénith bi ñëpp niñ ci kontaanee mu neex lool yow nga wax man de sama yoon nekk ci parce que man yëguma li xew man daal fi ma nekkoon laa nekk waaye vidéo yi ma yëgoo li xew te nga yëg ne rideau yi dañ ko wàcc waaw mais vidéo yi ma seetaan ni boo ko seetaanee nga gis ne vidéo yi dañ ko wàcce dañ ko wàññi loolu même pas 2500 personnes 3000 personnes loolu yomb na fii kay koo may ay billet kay gaan ñu ñëw taxaw feesal ñaa billet ñoom ñoo ko wax taxaw ñu may billet ñoom nga dégg ne dañoo may billet Zénith bi ay caaxaan de Zénith ak Bercy ay caaxaan de dangaa jógee suba teel rek gars yi dem Zénith gars yi nag sëñ Bada dafa ñàkk chance heure bii da ko waroon fekk France non man su ma waree dem maay yóbbu sama bopp man kenn musuma yóbbu fenn xanaa sama waajur sama yaay wala man sama bopp bu weesoo man jeex na mais kenn musuma yóbbu fenn te kenn du ma yóbbu fenn waaw xaaruma ko ci kenn dagaanuma ko ci kenn fu ma bëgg a dem incha allah bu heure bi jotee maay demal sama bopp dafa leer ku jàpp ne dangaa mën a yóbbu fenn maradi peuple boo ma déggee ak boo ma déggul téeku waaw loolu dafa leer mais fi mu toll nii sénégalais yi ñëpp jox nañ bopp ki nga xam ne moo di Sidi Diop parce que mission accomplie def na ko maanaam matériel li nga xam ne moo di Zénith réussir na ko fi mu toll nii moom xam naa ne guddi yi nii Wally balaa ko boo ko waxee da nga ciy teg Sidi Diop mi ngi ci ginnaawam de booy baa ngi ci ginnaawam de mooy sa bigge maar lan dafa wala superstar da nga koy ber koy teg fële teg fan kon da nga koy ber moom da koy def ni ko yàlla def kooku benn la sa lëndëm wala sa la superstar waaw yaram man nekk ma fi di tontante wala di dàggasante man dafa am ci lu man dafa am ci liggéey ma ne fi mu toll nii samedi bii di ñëw bi ci topp ñu ngi waajal Thiès Keba Seck dafa war a dem war fa tëgg ànd ak Jéeri Ngone label bu mag bi donc man ci yooyu laa nekk dama nekk ci programme nekkuma ci yi quoi mais sëñ Bada yow léegi programme yi ni mu bëree ci yow artiste buy génn sëñ Bada day nekk ci côté loolu lan la ba tey tax na tey fi mu toll nii artistes yu si bëri maanaam sëñ Bada day nekk ci ginnaaw waaw parce que uma sensé ndëd ñëpp laay liggéeyal Jéeri Ngone tu vois Holding Events Maria Yacine may si bigge mar Ibra Naajo tu vois uma sensé ndëd waaw man ñëpp laay liggéeyal artistes yu ndaw yeeg ñëpp jël na ko jubóog Sidi Diop comme Wally Seck jubóo na fekk duñ dox gars yi dox ci gars yi jubóo seen si noonu kenn ngeen jubóo na bara jubóo jot na nag man xuloo maag moom kuy jubóo day fekk nga xuloo amul mais nangoo tax tudd turam yow waaw parce que ku la yëgul yëgoo ku la xamul xamoo ko noonu la demee dégg la déggante wu ngeen tamit non non sequñu ko mais yow foofu nga nekkoon daa nga ko défendre mais man musuma nekk ak moom man Matar Diop suba teel moom fu yóbboon ci moom laa nekk moom laay topp muy nit ku baax woyof mais lan nga ci seetaan Zénith bi loo xam Pape Diouf way ma way bu tàng jër bu neex série bee baas waaw kooku moom
ku mu way moom ku mu xasa way namatoo dara ah oui maa la wax loolu ku yeboo bañ a bañ maa way ku yeboo noppi ah oui non loolu dafa leer ah jërëjëf Pape Diouf way woo doy na la bu la xasee way non Pape Diouf bu la xasee way jeex na xalaat di ko ma ili ila naajo way waaw suñ bada keemaan waaw suñ bada bay bada loolu rek doy loolu xeere na bay bada su xeere waaw Ibro naajo beral na la loxo de bay bada boobu moom sama jarbaat la yàlla ko yàlla defal jàmm sama jarbaat la amiin ah mais ñëwal ci question boobu lan nga gis ci loo xam ne jeune bi tey da lay leer ne tey lii yow lii da ngay gis ne lii fayet la non loolu moom uma ci ak yàq uma ci ak defar sama yoon nekk ci ak maanu mais Wally Seck seetaan ko bani jeune toñ ne yow nga bañ cee wax non waali la waali nekk ci xelam nekkul sama xelam loolu ni ñu doxee doxewu noonu kenn ku daag ñu ngay doxee man la demee ci sama xarit bi dafa leer waaw ak ci ñu ngi lay kontaane bu ko defee mu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi merci loolu kontaan naa ci bu baax a baax waaw kontaan naa ci jaajëfal ñëpp di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak yaa ngeen jëf sama gars yi merci waay jërëjëf waaw